auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki internet yi safo IM TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di wax ne tey ñu ngi fii si daaru Kër Mor Khoreja dëkku Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñëw si ziar bi nga xam ne at mu jot dañ koy amal ñuy nuyu xalif général bu Cheikh Moussa Cissé Cheikh Alioune Cissé ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di sàkku si moom ñaan di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram ñuy wax ne tey ñu ngi nii dalal ki nga xam ne mooy Seydina Omar Seydina Omar Cissé ñuy dalal Seydina Omar Cissé di ko nuyu bu baax a baax fas yéene waxtaan ak moom ci ziar bi ci li waral ziar bi ci yenn tuuma yi nga xamante ni ñu ngi koy teg waa kër gi ñu nar say jukki ñetti poñ ñu waxtaan seeg moom Seydina Omar bu nuyoo ba pare ñu ngi lay laaj première question mooy lan moo waral teewaay bi lan moo waral bu bés bi jotee nga dagg sa yitte mbokk taal bi yëpp dagg sa yitte ñëw fii si daaru ndax ñun bañ fi ñëwee ba léegi liñ fi gis yaakaar naa li yéeme la parce que gis nañ fi ay nit yu takkaayu di liggéey di ko def ak mbégte yaakaar naa loolu du neen kon lan la Cheikh Moussa woote ba mu jaral leen loolu la ñuy laaj. a'uuzu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultaanihi al-qadim min sharri shaytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi alqaili fi muhkami tanzilihi la in shakartum la azidanakum wa la in kafartum in azabi la shadid tuma salawatullahi wa salaamuhu ala man unzila alayhi hada alqawlu sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen waa IM TV di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu màgg bi di bisu ziyaara di ci nuyu ak a ndokkeel xalifa bi di Sidna Alioune Cissé bi njaboote mboolem kuy toppam Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ak mboolem njabootu Cheikh Moussa gi ak mboolem kilifa yi ci kër gi yëpp ñu ngi leen di nuyu ci bis bu baax di leen ci ziyaara di leen ci ndokkeel kilifa gi maa ngi rafetlu bu baax laaj bi nga ma laaj muy lan moo tax bis bi saa yu jotee a bàyyi sama yitte yëpp ñëw fi day bis boo xam ne bis gënu koo màgg ci ñun ndax bisub ziyaara la te ziyaara boroom xam-xam yi dañuy wax ne ziyaada lay moo cay topp ziyaada nag mooy ak dolleeku ndax ziyaara maqaamaay shukru la taxawee mooy ak cant te sunu borom moo wax ci alquran ne la in shakartum la azidannakum mooy bu ngeen santee ma dolli leen te ñàkk a sant sunu borom da cay dige ak mbugal moo tax ñi xam ñëpp dañuy sant su borom nag nee na wa xalilun min ibadiya shakur ñu néew ci jaam ñi nag ñooy sant alhamdulilahi rabbil alamin sunu borom defal nañu tawféex ñun ñu am lu war a tax ñuy sant ñu koy sante sunu borom gis nga jullit ñi saa yu weeru koor jàllee ñu wax ne mooy weer wi gën a tedd ci weer yi ñu ni téereb sunu borom bi gën a tedd ci la wàcc ñu ni guddi gi gën a màgg ci la ne ngëneel yooyu sunu borom defar leen tax na su jàllee sunu borom jox leen beneen bis boo xam ne wala ay bis yoo xam ne dañ ko caa war a sant muy alhajj gis nga aj maqaamaay shukru la taxawee sunu borom bi muy wax yeneen bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran nan ko walillahi ala wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin lu mu ca teg li yaskuru ayaam allahi aw li yazhadu manafia lahum wa li yaskuru ayaam allahi fi ayaamin maalumaat maanaam nit ñi ginnaaw bu ñu leen defalee tawféexug weeru koor ba mu jàll
woo leen ne nañ ñëw acci googu dañuy ñëw sant si buñ ñëwee dañuy seede leen yàlla defal muy tawféex ak ngëneel gi leen yàlla defal ñëw seede si ko nañ fa nekkee tudd yàlla mu nekk ay bis yoo xam ne bis yu ñu xam la xam ne nekkul ne kum neex rek nga jug ne tey damay dem aji déedéet am na période boo xam ne ci la àdduna bi yëpp di jug dajee ji Màkka ne dañuy aji kon bis yooyu lañ fay dajee ngir sant yàlla xéwal yim leen defal ci weeru koor gi ñu génn ñun nag suñu borom dogal ñu ñëw ci jamono ci tawféex suñu borom ñu dajeek jëmm joo xam ne damay wax ne toujours yeesalkat la muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ñëw yeesal ci wat diine lislaam nga xam ne diine ji day ràpp saa yu ràppee su borom day yabal koo xam ne day ñëw yeesal ko man ma gëm ne téeméeru at bii ñu nekk muy 21e siècle yeesalkat bii yeesalaat diine mooy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inna allaha yab'athu li hadihi l umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha nee na xeetu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom dana leen yabalal téeméeri at bu nekk koo xam ne day ñëw di yeesalaat diine ji. léegi diine ji nan la koy yeesale kasa diine mooy laa ilaha illallah diine mooy lislaam diine mooy lislaam inna diina inda allahi al islam yàlla diine bi mu reconnaître bi mu considéré comme diine mooy lislaam xam nga ci langue moom bu ñuy wax diine mooy lépp lu nit jàppee ne rek ab gëm-gëmam la mu topp ko ne da koy jaamu yàlla dañ naan lii diine lañ koy jàppee waaye yàlla moom mi sàkk diine sàkk nit ñi moom lim reconnaître comme diine mooy al islam te l'islam dañoo xam ne laa ilaha illallah moo ko résumé laa ilaha illallah moo saxalal yàlla lépp lu yell ci moom lépp lu jaadu ci moom lépp lu mu saxalal boppam laa ilaha illallah moo ko saxalal laa ilaha illallah moo dàqal yàlla lépp lu jomb ci moom lépp lu mu dàqal boppam laa ilaha illallah moo ko dàq te yàlla lim bëgg ci jaam ñi mooy ñu saxalal ko nangul ko lépp lu mu saxalal boppam dàqal ko lépp lu mu dàqal boppam nit ñi nag dañuy dem ba tollu jamono mujaddiduuna yi bari nañ ñi ñëw yeesal bari nañ Sëñ Tuubaa saxalal na boppam ne moom ab yeesalkat la wax na ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu nee na diine fa yàlla mooy lislaam moom la yàlla gërëm nee na diine jooju nag moom laa ñëw ngir yeesal ko léegi nag kiiraay yi doxaat ci diggante nit ñi ak diine ji ginnaaw bu mu yeesee mooy dem ba tilimalaat ko rappalaat ko bu defee kiiraay yooyu la ñuy ñëw daggaat ko yeesalkat bu ñëwee noonu lay def dagg kiiraay yi dox ci diggante nit ñi ak diine ji beesal biñ ko beesaloon bu defee yeesalaat diine ji te mooy lan mooy saxalaat tawxiid ci ñoom mooy dëggalaat maanaa laa ilaha illallah ñu xam ko te di ko dund xam nga borom xam-xam dañuy wax ne haqiqatul iman ñu ni mooy lan ñu ni mooy tawxiidun bila haddin wa zikrun bila battin wa xaalun bila naatin wa wajdun bila waxtin musawifoon dañuy wax ne maanaam gëm yàlla gi nga xam ne moom la sunu borom soxla ci ñun te bu ñu waxee gëm yàlla rek mooy maanaa laa ilaha illallah moo tax Cheikh Moussa doon xam secret ba waxee laa ilaha illallah xam nga laa ilaha illallah maanaam bu ñu waxee ne bu ñu jëlee laa ilaha illallah teg ko ci balance jël li ci asamaanu juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci seen diggante teg ko ci balance laa ilaaha illallaah ëpp leen doole kon du baat bi ñuy tudd ci làmmiñ rek ndax ñi ngi koy tudd fu ne maanaam tey kay rapporté làmb ji sax da nga gis mbër mi waaj a daan moromam maanaam bu action amee la muy njëkk wax mooy laa ilaaha illallaah waaye ndax laa ilaaha illallaah boobu mooy jëriñ déedéet kon laa ilaaha illallaah secret ba ca biir bu Sëñ Tuubaa di wax naan kullu man zakaraha muxtaxida madmunaha daqala jannatan xadaa loolu secret baa tax muy wax léegi nag yeesalkat bi bu ñëwee am nit ñi dañuy dem ba dañuy fàtte secret boobu mbir yi danañ koy tudd ci kaw waaye xaqiiqa ba day réer xaqiiqa boobu nag lay ñëw daal di koy sulliwaat nga xam ne xaqiiqa boobu moom bu ñuy wax gëm yàlla bu ñuy wax ragal yàlla bu am mboolem xeetu lu ñuy jël di delloowaat nit ci yàlla rek xaqiiqa boobu lay junj xaqiiqa boobu nag lay ñëw yeewaat ko ba mu dundaat ci nit ñi ba tax dañuy wax ne kon day nekk koo xam ne day gëm yàlla gëm goo xam ne du am dayo
am na koo xam ne tey am na lu mu mën a delloo yàlla waaye am na leneen loo xam ne keneen la koy delloo ko dul yàlla loolu fekk nit ki mi ngi toll foofu rek dundagul laa ilaha illallah tey am na ko amal insaanu ida mabtalaahu rabbahu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani wa ma ida btalaahu fa qadara alayhi rizquhu fa yaqulu rabbi ahanani am na koo xam ne tey bu neexee mu ni maa ngi sant yàlla kat defal na ma tawfiix waaye bu naqaree mu xarab te xarab googu léeg-léeg mën na koo jëmale ci beneen mbindeef te xam nga Sëñ Tuubaa waxoon nañu ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani gis nga laa hawla wala quwwata illa billah ñun baat yi dañ koy wax rek waaye duñ bàyyi xel sens yi kattanuk def wala amal wala mën amul ci kudul yàlla lu yëngu moom la lu dal moom la lu am lu baax lu neex waa ji doon wax ne arkaanul iman bu ñu wax arkaanul iman ñu ni ponk iman yi mu ne am dañoo xam mooy nga gëm yàlla gëm yenent yi gëm bis penc gëm téere yi nee na yëpp moom gaa yi def nañ ko waaye bi des wal imaanu bil qadr mooy gëm dogal nit ñi bu neexee mën nañ koo delloo yàlla waaye bu naqaree ñu wut kuñ ko wéer nit danañ ko jiiñ rey nit ci njabar nit danañ ko jiiñ ñàkk doxu mbiru nit ci njabar loolu amul ci mën a amal kenn képp la mooy yàlla moo tax ñoo ne kon ponk gëm yi ñeent la dañoo xam da ngay gëm goo xam ne amul dayo mooy amul limite amul fooy limité sa gëm yàlla am looy jox yàlla ak loo ko dul ñàkk a jox waaye nag wa zikrun bila battin gis nga Cheikh Moussa loolu la ñuy jox te loolu la Sëñ Tuubaa jàngale mooy foo toll di tudd yàlla di Sëñ Tuubaa waxoon ne góor yàlla yi nga xam ne ñoo doon dund tasawuf ne xadiisuhum zikru muxnin nafian samadin la zikru andin wa lumna fil maqaalaat yi nga xam ne foo leen fekk seen wax rek ñoom ci yàlla képp la ñuy wax waaye nag taxoo laa ilaha illallah bi Sëñ Tuubaa wax ne moo gën ci lu nit ki di saxoo moo gën ci dundub taalibe bi xayru taami lil muridi saliki dawaa mu zikri sil jalaalil maliki bu defee loolu ngir nga am iman da nga ciy sax kon nit ki pour mu xam ndax moom am na iman amu ko na xool nu mu def ak tudd yàlla te tudd yàlla bi ci gën a màgg mooy laa ilaha illallah waaye nag wa xaalun bila naatin gis nga nit ki waruñ ko wax ne kii de moom baax na waaye nangam déedéet dañ naan nit bu ñàkk sikk nit war naa defar ba du am sikk ndax looloo tax yàlla yónni fi yonent yi loolu mooy lislaam nit dafa war a dem ba du amati benn sikk mbooleem xeetu sikk dafa war a set ci moom waaye ngay dégg ñu ne diw de moom baax na nangam waxal ko ay jikko yu baax waaye nangam daal mooy sikkam mooy catam te loolu di sikk nit nag fekk mi nga am sikk baaxagul waaw sikk yi ñuy jàppee sikk laa wax ma nag sikk boo xam ne nit ñaa la koy sikkal rek waaye sikk boo xam ne sikk la xam nga Sëñ Tuubaa wax ne in kaana aybiya shuhdun fi xutaami moo fa zaaka aybun nafisun lay si yox sii nii fekkee ne wan gi ma leen wan ginnaaw jublu yàlla loolu mooy sama sikk loolu moom sikk bu baax la maa ngi ciy sant yàlla wa waj daanun bila waxtin am na ñoo xam ne maanaam balaa ñuy mën a delluwaat ci yàlla rek balaa ñuy mën a tuub delluwaat ci yàlla rek dañuy am maanaam naqar day am te da ngay dem ci koñ yi boo gisee nit faatu fa gis ñëpp gàddu jigéen ñi gàddu seen i kol ca xale yu góor yi tey kenn du dem terrain tey ko di seetaan match ñu dañuy tiit dañuy ragal yàlla déedéet daanoon bi laa waxtu gis nga nit ki fa war a fuglu boromam fu mu toll teewal boromam ci kanamam loolu mooy maqaamul ihsaan tasawuf loolu la tollool an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka mooy foo toll rek xamal ne ak yàlla ànd nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi la wax léegi nag kooku kon waj daanoon bi laa waxtin doo wut temps boo koy ragal temps boo koy bàyyi xel ak temps boo ko dul bàyyi xel waaw fekkee yow bu naqaree boo nekkee ci problème rek ci ngay bàyyi xel yàlla am na yoo xam ne balaa ñuy julli tey balaa ñu koy def rek mooy dañoo am ay soxla ay yitte élèves yoo xam ne bu ñu amee examen dañuy julli yoo xam ne bu ñu amee yitte bu leen ñor ci la ñuy doog a julli xam duñ bàyyi xel yàlla ci lu dul dañoo am jàqare loolu di iman léegi nag ñeent yi ma la wax mu dajee ci yow mu tasawifoon dañoo xam ne ci la haqiqatul iman doog a dajee ci yow xatu iman googu nag mooy al islam ndax gis nga dañoo wax ne diine dañ koy xaaj ñetti xaaj al imaanu wal islaamu wal ihsaanu waaye gis nga ñett yi benn mënu cee dem bàyyi ca morom kon nag boo leen boolee loolu mooy diine jooj nag la yeesalkat bi di ñëw di ko yeesal jamono ji nag dama ne ki yàlla yabal mu ñëw di ko yeesal muy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daal jërëjëf léegi nag bi yàlla dogalee ñu dajeek moom muy tawféex dëgg-dëgg loolu buñ dul ñëw fii ci bisam bii di ci teew kon duñu ay gor moo tax bis bii fu mu jotee bim ñu daggalee gaj gi sëriñ ci waafoon ba di ñu nax am na ñu jot a nax sunuy maam am ñu nax sunuy baay ñun mu dimbale ñu ñun ba kenn naxuñu
dëgg kon buñ ñëwut ci bisam bii di ko teewe ci di ko ziyaar si di ci sant sunu borom di ko ci ñaanal kon duñu gor kon looloo tax saa yu jotatee it yum ñu mën a fekkee ñu bàyyi ko daal di ñëw teeg ci bis bi. jërëjëf waxtaan bi am na solo yaakaar naa question bi moom tontu nga ko ba leeral loo xam ne sax xëy na bëggoon nañ ko laaj mais far nga ko dugalaale ci question bi leeral ko ba mu leer nañ kon dañuy sant di gërëm di jàll ci deuxième question bi ndax ñu bëri ñu ngi wër ñi nekk ci kër yëpp képp koo gis ak mu topp sëriñ li ko yitteel mooy xëy na lu baax moo ko si tax a jóg waaye léeg-léeg nit da ngay gis mu topp sëriñ ba sonn waaye du si jëlee dara nga gis sëriñ boo xam ne tamit mën na yor xam-xam waaye ña koy topp du ñu jëriñu si moom kon loolu problème la donc problème la boo xam ne nii laaj na xam-xam loolu moo tax ñu bëggoon laaj sëriñ bu mat sëriñ kan mooy sëriñ bu mat sëriñ ak kan mooy taalibe bu mat taalibe loolu question boobu lañ bëggoon laaj. ok jërëjëf macha allah question bi am na solo naa ne question boobu moom luñ war di waxtaanee la ci réew mi ñu nekk di Sénégal ndax day réew moo xam ne li ëpp ci ñi fiy dund ay jullit lañ li ëpp ci jullit ñi fiy dund it ay mutasawifuuna lañ mooy ñoo xam ne dañoo wax ne ñoom dañoo gëm tariqa nga xam ne ñi leen di contre dañuy wax ne réew mii mën nga fee wax yàlla mbir wala nga wax fi yeneen bi mbir te kenn du ci wax waaye boo fi tuddee ku aju ci tariqa ñëpp jug kon loolu day wane dayo bi tariqa am ci réew mi loolu nag bu amee cim réew war nañoo xamaat tariqa lan moo ko tax a jóg lan mooy objectifu ñi sosoon tariqa sos ko xam nga dundug yenent bi alayhi salaatu wasalaam sikk sàkk amul ne maam ñi fi nekkoon ñëpp yenent bi lañ toppoon ñi gëm ñooñu suxba lañ defoon ñu leen di woowee ay sahaba dañoo àndoon ak yenent bi waaye bi jamono di dox seen ginnaaw ñu leen di ñi ci topp ñu leen di tuddee ay taabi'un ñi ci toppal ñu naan taabi'un waaye gis nga yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngale woon ne maam siècle bi gën ci siècle yi nee na mooy siècle bi ñu dund moom topp bi ci topp comme nañ gën a jegewante dundug yenent bi rek nee na siècle yi noonu lañ gënantee kon da nga ciy déggee ne yenent bi ni muy gën di demee lim fi indi woon dafa mel ni dafay dem di xaw a effacé wu loolu moo ñuy delloowaat li ma doon wax sànq yeesalkat yi di ñëwaat di yeesal moo tax yenn ci nitu yàlla yi gis ne war nañoo teg ay yoon yoo xam ne dañ ci yaree nit ñi comme ni yenent bi daan yaree ñam àndaloon ndax nit ñi moom li sunu borom bëgg ci ñoom tax mu amal leen faw dañ cee war a ne am loolu objectif boobu tax sunu borom amal leen buñ ko éteindre rek musiba lay doon ci ñoom boo defee moo tax toujours dana am ñoo xam ne wala takun minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari toujours dana am groupe boo xam ne ñoom seen mission du nekk lu dul di orienter nit ñi jubal leen teg leen ci yoonu yàlla bu defee nag loolu moo sos tasawuf tàmbalee ko ca Hasan al Basri yi ba yegsi ci imaamul Junaydi yi mi ñuy tuddee imaamul Taifa xam ne kuréelu ahlu tasawuf gii ñu nekk daanaka muy kilifa gi waaye noonu la royaatelee nag ba yegsi ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yi ñoo leen jiitu foofu beeg Cheikh Ahmad Tidiane yi ñoo leen jiitu foofu ba ñëw ci suñu mag ñii ñu koy tuddee suñu mag ñu baax ñii ni ñu koy tuddee suñu këru diine yii waaye toujours dañoo war di delluwaat ci cosaan da wax ne maam diine ak aada bokkul diine la moom la yàlla wàccee aada nag nit ñi ñoo ko créé société boo dem am nañ seeni aadaat ak seeni taxaalit ni ko arab yi di waxee mooy am na ñoo xam ne seeni cosaan ak seeni mbaax comme ni ñu ko waxee ñun ci wolof ñun nag dañoo dem ba suñu diine ak suñuy aada ak suñuy cosaan dafa jaxasoo pour nga ràññale ko dafay xaw a jafe. léegi nag nan la ñuy mën a nattee ba xam ne kii sëriñ maa ngi ñëw ci sa question bi. dañoo jaxasoo suñu aada ak suñuy diine dafa jaxasoo. moo tax sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom mi nga xam ne Cheikh Moussa dafa wax ne moom mooy sëriñam mu ni sëriñ Bamba mooma ci doy
mu wax ne jàpp naa ci mbiccam Sëñ Tuubaa ba yegg ci yàlla mën caa yeggale ak jaam. Sëñ Tuubaa moom orienté na mooy guidé nañu gis nga mbir mi ku naxu yow la neex waaye Sëñ Tuubaa moom ku leeral la rawatina ñi nga xam ne dañoo topp Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa wax ne yow mi nga xam ne ndax bu ñu fàtte ne fekkoon na baayam mu nekk ci tarixa muy tarixatul xaadiriya mu nekk fi moom it di jàngale ci daaray baayam waaye ginnaaw bu baayam génne àdduna dafa toog bis ne leen képp koo xam ne jàng képp moo la fi indi woon demal xooli feneen ndax man léegi nekkatuma sëriñub jàngalekat képp waaye képp koo xam ne da ngaa nam may dem ci yàlla ñëwul ñu ànd dem ci yàlla te ñu ànd dox bi ñu war a dox ngir dem ci yàlla. soo demee ci Rawdu Nadim Cheikh Lamine Diop Dagana bu koy nettali wax ne fa zahabal jullu baqiyal qul kenn bu nga ko waxee daara ja am ñu ëpp dañoo dem ñu néew ñoo fa des kon Sëñ Tuubaa moom teel naa wane ne moom dem ci yàlla moo ko tax a jug teel naa wane ne moom képp ku ànd ak moom dem ci yàlla moo la war a tax a jug ndax loolu la wootee ndax bu doon ne jàng ak jàngale képp la kon du jar muy dajalewaat nit ñi di wax ak ñoom ndax loolu fekkoon na ci baayam moom la doon woon ci baayam mu bàyyee ko léegi nag bi mu waxee loolu ba pare am ñu ko topp am ñu dem yamu ca waaye dafa bind ay bind yoo xam ne da ciy yee nit ñi xamal leen ne dañoo war a dem ci yàlla soo demee ci Masaalikul Jinaan téere yim njëkk a taalif wax ne ama tasawuf fa fardu aynin la dal Ghazali bi du ni may ni nee na imaamul Ghazali yi nga xam ne moom da koo boole ci ay sëriñam te sayxinaal mujaddidil Ghazali yi noonu la ko fa woowee nee na imaamul Ghazali yi nee na tasawuf fardu ayni la mooy nit ki jéem a defaru ba delluwaat ci yàlla xam boromam muy dund nature bu set bi nga xam ne moom la ko sunu borom bindee woon dañu sax dafa xam ne kullu mawludin yuladu ala al fitra maanaam nit bu ko sunu borom di sàkk dafay set wecc amul benn taq-taq waaye kon fii lay ñëw ay taq-taq dabee ko fi te yàlla nag dafa bëgg balaa ñuy delluwaat ci moom taq-taq yooyu buñ ci yóbbaale benn Sëñ Tuubaa nag maam xam le ne moom mission am mooy fexe ba dindi taq-taq yi nekk ci nit ñi ne koo xam ne bëgg nga say taq-taq dañ ñëwul ñu dem waaye yamu ci da leen a yee xamal leen ne lii la nit war a bëgg lii la nit war a wut waaye ci ñan lañ koy wutee ne man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a delluwaat ci yàlla ànd nga set wecc delluwaatal xar fi xool fa yenent bi jaaroon nga jaar fa si nga yenent bi loolu la ko sunu borom digaloon su ma waxee naa ilayka an ittabi millata ibrahima hanifan doo ko jaaral fi sa maam ibrahima jaaroon boo fa jaaree di nga set wecc ndax ibrahima bokkutoon ci musrik yi gis nga problème bi yëpp shirk la shirk taq-taq bi gën a mag mooy shirk mooy bokkaale yent bi saa dafa wax ne ashirku axfaa fi ummati min dabi bi namli ala safa fi leeti salma nee na maam bokkaale moo gën a nëbbatu ci sama xeet xorondong buy dox ci kaw doj ci guddi gu lëndëm ku koy yëg kon nit ki mën na sax ci bokkaale te moom sa du yëg ne mi ngi bokkaale suñu borom kon nag bokkaale googu la Sëñ Tuubaa bëggoon mu jeex ci ñëpp te moom la sëriñ si war a bëgg mu jeex ci ñëpp mu ne nag képp koo xam ne bëgg ngaa yegg ci yàlla ndax fekk bokkaale dañu coow doo yegg ci yàlla awal fi yeneen bi awal ñu ne ko mooy lan mooy bi an yu laazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin ani sabil da ngay xool ku yegg ci yàlla ba mën caa yeggale ak jaam comme ni ko Cheikh Moussa waxee jàpp naa ci mbiccam Sëñ Tuubaa ba yegg ci yàlla mën caa yeggale ab jaam nga jox ko sa bopp mu yeggale la ci yàlla kon sëriñ bi mën a yegg ci yàlla sëriñ boobu la ñu war a topp ci yàlla ndax Cheikh Moussa wax ne sëriñ ñett la dina naan la nii lañ koy waxee nii lañ koy defee ak nii lañ koy xamee gis nga seexu taalim moom danaan la waxal xale bi ca daara ja ba mu dem ba tari kaamil yaa ngi dégg seexu loolu yëpp ak seexu ak métier bi yëpp loolu day duggaale nii lañ koy defee ki lay jàngal métier noonu la koy waxee waaye nii lañ koy xamee moom kooku seexu murabbi moo koy def ci nit seexu murabbi boobu nag day nekk koo xam ne ku suñ bàyyi ña sama ne watlub murabbiyan xabiran naasiha kaamilal irfaani imaman saaliha malikhu nafsaka fala tudabbir wa kun ka mayitin dawaman tuxba nee na nga sàkku sëriñ boo xam ne ab yarkat la waaye nag koo xam ne ku dañ kumpa la ci jàngoroy xol yi koo xam ne dañ na kumpa ci jàngoroy xol yi ba pare nekk ab naasix mooy ab laaykatu biir la mooy koo xam ne bu xamee du la nëbbu li mu xam bu xamul dana la xamal ne sa moom xamut nga dem xam lu ji feneen kooku mooy naasix ba pare nekk imaam nekk saalix kon ab sëriñ dafa war a nekk nit ku baax nit ku yiw koo xam ne koo gis am cofeel ci moom koo gis bëgg ko koo gis yàlla ci moom la waa ji waxoon ne yashabu cheikhan aarifal masaliki yaqihi fi tariqihi al mahaliki
yuskiruhu llahu ida raahu wa yusilu l abda ila mawlaahu kooku la war a àndal wa yusilu l abda ila mawlaahu koo xam ne boo ko gisee sa xel ci yàlla rek la lay delloowaat maanaam xaalam rek da lay delloo ci yàlla waxuma laak nag mu wax ak yow ci yàlla maanaam sëriñ boobu la ñu war a topp waaye ndax sëriñ boobu dañ koy doon ci deret déedéet duñ ko doon wax ne shay ak sëriñ muktasaba la wa laysat mawrusa maanaam nekkul lu ñuy doon waaye lu ñuy fàggu la sëñ Touba sëriñ giñ ko toppee doon na ko ci baayam Cheikh Moussa lii mu woote du lu mu doon ci baayam sëriñ la woon bu amoon i taalibe waaye ba muy woote dana képp koo xam ne bu ma kenn liggéey la ti laaj leen ma li ma leen ameel ma jox leen ko la wax kon lañ ko doon liggéeyal ci topp baayam lañ sukkandiku woon di ko liggéeyal waaye ba mu xamee ne loolu warut diggante sëriñ ak taalibe muy laaj leen ma li ma leen ameel ma jox leen gis nga sëriñ ak taalibe dara doxul seen diggante lu dul yàlla keroog ba nga ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin mooy yàllaa tax dama laa jébbal sama bopp ngir jëm yàlla kon yàlla moo dox ci diggante sëriñ ak taalibe xam nga bu Sëriñ Tuubaa xam fa kullu man adima cheikhan murshida fa cheikhu seytaanu ay su xasada ñu jàpp ne mooy ku amul sëriñ rek seytaane mooy doon sa sëriñ déedéet cheikhu murshid Sëriñ Tuubaa waxul loolu de waxul ku amul sëriñ seytaane yi sa sëriñ de ku amul cheikhu murshid la wax cheikhu boo xam ne mën na laa jàpp tarbiya la gindi la ci yàlla dox ak yow ci yàlla ku amul sëriñ boobu sëriñ ba nga am seytaane la ci yow seytaane la ci yow moo tax suñ wax ne isbaana jëhran annama suyuqu hada samani julluhum fuququ gis nga jamono jii sëriñ si ëpp ci sëriñ si Sëriñ Tuubaa nee na ay fiir lañ moo dañuy jëfandikoo nit ñi yow yaay liggéey du jox sëriñ bi yow yaay topp sëriñ bi topp njabootam say njaboot topp njabootu sëriñ bi sa alal loo am jox ko sëriñ bi loo jur jox ko tuddee ko mu naan la dana baax kañ lay baax ci yow moom mi ngi baax ci moom waaye yow kañ lay baax ci yow dana yéex de am na loo xam ne ndeeg bàyyi ñoo ci gën a jekk bu doon def ngir def rek la ndeeg bàyyi ñoo ci gën a jekk ndax suñu borom ba mu diglee ne nañ ko jaamu dafa wax ne nañ rafetal jëme ci ñaari way jur kon nag nit ki bu rombee ndeyam ak baayam léeg-léeg nga gis koo xam ne ka muy dem di ànd ak moom ne mooy sëriñam sax yow yaa ko raw bu dee ci niveau jàng yaa ko raw bu dee ci àdduna fa nga dem moom demu fa bu dee ci am la nga am moom amu ko kon sëñ bi kooku boo demaatee sukk ci kanam da nga ko jox sa bopp am na lu tax du zahir loolu nag baatin la da koo war a def ci yow bu ko deful ci yow rek seytaane la ci yow loolu la Sëñ Tuubaa wax léegi nag taalibe bi yeewu nag taalibe bi yeewu nga xam ne Sëñ Tuubaa dala wax ne wa aythuma atayta xawman fa ta'id wala takun mustaajilan wala ta'id isruba abdin sha'nuhu haqiru fi zahirin wa dimnahu kabiru wa ruba abdin sha'nuhu azimu fi zahirin wa dimnahu zamimu Sëñ Tuubaa nee na yow taalibe bi balaa ngay wut sëriñ xool ko bu baax ndax léeg-léeg nga gis ku ko nuruwul fekk moom la léeg-léeg nga gis ku ko ñëpp foogee fekk du moom moo tax kon na nga teey kon sëriñ dañ koy tànn wax tabiri rijaala qabla sohba wala tu saahib sa safahin aw raxba sëriñ boo xam ne moom mbiru àdduna rek kay yitteem boo toogee jataayam balaa nga fay jug ay oto lay waxtaanee ay kër lay waxtaanee ay soxna lay waxtaanee maam lu aju ci àdduna rek lay waxtaanee ak yow sëriñ boo xam ne dafa dese yeewul moom conscient wul xamul sax li tax ñu topp ko am na ñoo xam ne jàpp nañ ne sant tax ñu topp leen loolu lañ gëm am na ñoo xam ne jàpp nañ ne askan tax ñu topp leen loolu lañ gëm kooku bu ko topp loolu la Sëñ Tuubaa wax léegi nag taalibe bi yeewu ci loolu kooku mooy taalibe bi ma taalibe kooku mooy jukk ci tawfeexu suñu borom dem xooli ki mat a àndal mu ànd ak moom mu dimbale ko ba mu gindeeku ci yàlla shirku dañ ci moom bu dee dem àjjana. question bi tontu nga ko tontu bu leer a leer a leer waaw ndax sëriñ moom daa am luñ koy doyee daa mel ni enseignant bi daa am lu ñuy xaar ci moom mu def ko ci élève bi waaye sëriñ bi tamit daa am lu ñuy xaar ci moom mu def ko ci taalibe bi kon loole su ko ciy defee mooy ki mat sëriñ taalibe bi mat nag mooy ki nga xam ne daa xam li muy topp xam li muy uti te it xam fu mu koy wutee bu wér xam nu mu koy wutee it kooku moo mat kon loolu déggee nañ ko ci say kàddu ñu dem ci poñ bi mujj muy ndax yàlla yi moom ku ne dégg na ci ñoom lu ne léeg-léeg am na ñuy wax ne yàlla duñ julli duñu woor lépp luy ponk islam dañ ko fànq duñ ko def ñenn ñi di wax ne yàlla yi duñ murit
seen tarixa bopp lañ yore seen woote bopp lañ yore waaye dañuy mbubboo Serigne Touba ñooñu lan nga leen di wax. jërëjëf macha allah question bi am na solo lool waaw yàlla yi de duñ jullit moom képp ku koy wax te nga ne fi nga koy sukkandiku mooy daa am ci ñoom ñoo xam ne duñ julli am ci ñoom ñoo xam ne duñ woor waaw loolu xanaa yàlla yi nga yeb rek waaye ñàkk julli ak ñàkk woor moom fii ci réew mi am na ñu ko xamee wax dëgg yàlla nga xam ne ku ko dul def sa dañ naan la nangam nga te sant bañ lay jox Cheikh Moussa santul noonu kon loolu moom dëgg-dëgg ab tooñ la rek bu ñuy jëmale ci ñun waaye Cheikh Moussa mi woote woon woote bii de sof ko ci wooteeb Serigne Touba ne nag ba ma nga juree Touba waaye ku bëgg a naan ci meem bi da nga ñëw daaru xam ne moom sosul waaye dafa sof ci wooteeb Serigne Touba waaye nag dama ne bii ne Serigne Touba ne tegg yan bi rek Cheikh Moussa moo ne ko cas barke Cheikh Moussa loolu sikkuwul Cheikh Moussa mu jaddit la Serigne Touba téeméeri atam jeex na balaa Cheikh Moussa di génn àdduna Cheikh Moussa jël na te jeexalagut téeméeri at yii di daw mooy mu jaddit bi yeesal jamono te loolu ñun dañ ci am ay firnde yu baree bari te teg ko ci xam-xam def nañ ci waxtaan mi ngi ci YouTube bi kon ñun yàlla yi du ñuy julli ma ne Cheikh Moussa mi woote bii sof ko ci wooteeb Serigne Touba julli na ba toog di julli ndax ñàkk mën a taxaw di julli masta ñàkk a woor Cheikh Moussa masta ñàkk a woor waaye nag ñàkk a woor ak ñàkk a julli ndax kuréelu Cheikh Moussa képp la am déedéet amu ca te dëgg bu ñu waxantee dëgg sax te teg ko ci xam-xam dañuy xam ne julli ak woor ak azaka ak ponk yii du mooy xaqiqatul ibada du dëgg-dëgg jaamu yàlla déedéet li yàlla soxla ci ñun nit dana julli ba faatu sunu borom mbugal ko fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahuun yow koo xam ne booy julli mboolem sa xeetu programme yi nga am ci àdduna mi ngi teew ci sa xel ci jamono ji ngay julli te nga ne yaa ngi am jokkoo digganteeg sa borom bi nga xam ne moo la bind amal la amee la nga xam ne koy jox cër moom moo ci war a raw nga ne yaa ngi taxaw ngir jàkkaarloog moom te sa xel nekk ci mboolem sa xeetu programme àdduna yi mbokk yi ndax loolu mooy julli julli sunu borom wax ne inna salaata tanha anil fahshaay wal munkar tey jàkka yi bëri lool jumaa yi bëri te kenn ci ñun sañ te dem ba ci buntu jàkka nga jël sa téléphone bàyyi ko ci buntu ba boo jullee boo génnee doo ko fekkaat te ñuy julli ñoo koy yóbbu ndax loolu la yàlla bëggoon ci julli da ngay simmi say dàll ci buntu jàkka ji dugg ci biir génn fekk ñu yóbbu ko te jullikat a koy yóbbu nit dend ak nit ci sàppe julli tafu la nekkoon ci poosam ndax loolu mooy njëriñu julli la taxoon yàlla bëgg julli tax ñu koy def mooy julli aaye ñu lu bon ba duñ ko mën a tee def ñu seexlu ko loolu bu nekkee ci yow loolu la yàlla soxla objectif bi éternel na. ndax nit mën naa nekk jullit te du julli. nit mën naa nekk jullit te du julli ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom yónni na ko mu def màkka fukki at ak ñett màkka gam def fukki at ak ñett benn at ak xaaj la ci julli fukki at ak xaaj bi yëpp julliwu ko. sa jullit la woon boobu. moom moo fi indi lislaam di ci ñun ci xeetam lañ bokk di walladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayaati wa yuzakkihim moom la yàlla yónni woon ci waa Makka ak ci ñun ñëpp wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi ngir mu ñëw defar ñu Makka balaa mu fay julli laa fam wootee fukki at ak ñett la fa wootee doo ko gàddaay dem Médine ma ne fukki at ak lu teg benn at ak xaaj la julli Makka doo ko gàddaay dem Médina kon diir ba mu nekkoon am na ñu faatu ci ñoom kan moo sañ a wax ne duñ jullit Sumayya miñ ne mooy soxna si njëkk a faatu ci lislaam ku sañ a wax ne du jullit jullit ñi faatu balaa yonent bi di gàddaay balaa yonent bi jullit di wàcc ci moom kan moo sañ a wax ne duñ jullit mu gàddaay dem Medina ba def fa ñaari at yàlla doo ko farataal ci moom koor ak azaka atam mu mujj yàlla farataal ci moom aj li may ponk lislaam yi di ñu ni waaye gis nga ponk yëpp dañoo am ndey mooy laa ilaha illallah gis nga laa ilaha illallah bu nit saxoo
dem ba yëg ko mu sellal biiram ba royaatal ci biteem loolu mooy lii sunu borom soxla ci jaam ñi loolu mooy aqiqatul ibaada julli woor azaka ay wasaa'il lañ mooy ay moyen lañ rek pour nit yegg foofu kon ñàkk a julli teewuta doon jullit ñàkk a woor teewuta doon jullit sëñ Moussa Ka nee na sëñ Tuubaa yaa mën a boole ñaar ñu bokkul fu ñu aw Cheikh Ibra Fall masta julli waxtu juróom sa Mbàkke bu sa masta faat waxtu borom kan moo gën a màgg sëñ Tuubaa koo gën a xam xaalu ñim àndaloon kon mbir mi julleeg woor lu baax la ñun dañ koy def waaye nag mbir mi nekkul foofu de mbir mi ci defaru la ci baax la kuy julli ta baaxoo kuy oor ta baaxoo kuy joxe azaka ta baaxoo boo dee du la teree dem safara waaye ku baax ak noo mën a mel boo tee da nga dem àjjana. ndax Cheikh Moussa taalibe sëñ Touba la woon. xaqan Cheikh Moussa taalibe sëñ Touba xaqan la buñ ko tegoon ci aada rek kenn gënu koo doon taalibe Cheikh Moussa ndax Cheikh Moussa kenn jëru koo doon taalibe sëñ Touba ndax sëñ Touba yar baayam seexal ko te bu ñuy lim seexu sëñ Touba dañ ciy boole baayam boo demee ci wolofalu sëñ Moussa Kaya da nga fekk turu Maam Mor Xoroja Siise waaye yemut ci loolu dana seex sëñ Touba ci mbicc sëñ Touba la jàpp ba yegg ci yàlla mën caa yeggal ab jàmm léegi loolu nag boo ko weddee may la yow nooy def ak li sëñ Touba ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu ku am xel xam na ne man yonent bi mooy sama wasila ci moom laa jàpp ba yegg ci yàlla wax ne dallani allahu ala muhammadin wa xaadani muhammadun li samadi ne yàlla tegtal na ma muhammad yabal ma omat ma yóbbu ma ci yàlla léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee ba am fukki at ci la génn àdduna sëñ Touba bi muy judd boo ko nattee ci atum gàddaay ama sharaa la mooy 1270 nga xam ne diggante fi yonent bi gaañoo ak fi sëñ Touba juddoo maam junni at ak ñaar téeméer ak juróom benn fukki at dox na ci junni at ak ñaar téeméeri at ak juróom benn fukki at 1270 la sëñ Touba gane àdduna yonent bi alayhi salaam génn àdduna fukkeelu at ci gàddaay gi maam nga xam ne boo génnee fukki at yooyu léegi 1260 moo dox seen diggante 1260 ans moo dox seen diggante léegi sëñ Touba ne moom yonent bi moo ko yóbbu ci yàlla ñu mën koo gëm kii bàyyam yónni ko ci sëñ Touba mu toog ak moom ñoom ñaar kese kenn doxul seen diggante te sëñ Touba waxoon ne leer gii nga xam ne moo jugee ci yàlla te war a yegg ci jaam ñëpp ñi koy jotale bokk na ca nañ koy jotalee mooy tunaalu bi taslimi wa bil mujahada laa bil munakarati wal mubaada waaw wax ne wa bil musafaati wa bil muxaabala maam tuñante jàkkaarloo loolu moom Cheikh Moussa am na ko ci yonent bi alayhi salaatu ci sëñ Touba te sëñ Touba moom buñ ko koy saxalal ci sëñ Touba ci baatin rek lañ mën a sukkandiku waaye zahir amul buñ ko nangoo war a nangu lii Cheikh Moussa murid xaqan la buñ ko delloo ci aada rek kenn gënu koo doon murid ndax fii da nga naa man ci yoon wi laa judd ñun sax dañuy bañ loolu ndax judd ci yoon wi moom judd ca kër ga ca dëkk baak ga yoon wi moom gars yi dañu lay romb dem seen waaye moom bu ñu rombee loolu moom sëñ Touba da koo defaral boppam. jërëjëf Cheikh Omar ñu ngi bëgg si yow bu baax a baax kanaa comme téye nañ la fi lu xaw a yàgg dañ lay jéem a yeewi su ko defee nga dellu si tey ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu waxtaan wi di rafetlu xam-xam bi di la ñaanal nga yàgg fi di la ñaanal yàlla wéral say cër li nga naal ci mission Cheikh Moussa bi yàlla may la nga def ci lu koy sa jot kon nañ lay bàyyi nga tàggatoo rek. waa kay jërëjëf maa ngi jégalu bu baax. te ñaanalaa la di leen sant di leen gërëm di rafetlu maanaam initiative bi ngeen amal mooy plateau spécial yi lu am solo la luy jëmmal bis bi la lu koy taaral la waaw ñu ngi koy rafetlu bu baax di leen ci ñaanal yéen waa IMTV tàmbale ko ci El Hadj Jibi Sey ak yéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi yëpp Aliou Mie ak yéen ñëpp yàlla gën leen a taxawu kër gi màggal ko yaatal ko barkel ko ba fu ñuy dégg mboolem ñi yëngu ci wàllu média fii ci réew mi ak ci bitim réew ñu dégg leen fa yàlla mën na ko yàlla def ndax lu kër Cheikh Moussa di sagoo la di ko safoo ndax yéen a ngi tasaare liggéey bi ndax liggéey bi dafa laaj loolu foofu la jamono toll waaw ñun ñii di wax fekkee ne mën nañoo wax te suñuy wax amuñ lu ko tasaare it daanaka ñi ci war a jot duñ ci jot te yéen saa dañoo wax ne balliqu anni walaw aaya waaw nee na nañu jotale waaw mission bi moom jotale la rek jotale moo ko indi fii ci ñun moo tax mu yegg ci Cheikh Moussa ñëw ba yegg ci ñun léegi jotale gi nag lii benn moyen la ci boo xam ne ci fi jamono toll mënu cee ñàkk waaw Cheikh Moussa da wax naa ñëw leen ma jox leen paas ngeen dem tasaare ko
waaye léegi jaratu ko ndax fii ngay toog wax àdduna dégg la mën cee jëriñu kon lépp lu ñu doon wax dañ ko doon wax te yàlla képp tax yàlla na yàlla dogal am ñu ci jëriñu lu ci jub ñu xam ne ci yàlla la lu ci dëng suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasaaxa ci la aju ñu ngi koy jéggalu bu baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wax ji am na solo kontaan nañ comme niñ ko waxee sànq rek waxtaan bi koy na suñ jot bu baax a baax comme diñ jël sa temps liñ si xasa jël doy na waaw donte doyaluñ nag waaye dañ lay bàyyi nga dellu si tey parce que liggéey bi dafa des kon yàlla na yàlla matal bu baax a baax ñu ngi koy yemale foofu noonu incha allah. La ilaha